at moom Cheikh Ibra attan ko moo tax mu mën koo jël attan ko moo tax mu mën koo jël ki àdduna fal ku ko neex garaase la te mbooloo ko fal ci biir ñu ko fal lay sañ a garaase ko bàyyi ki yàlla fal nag bu ca mënu dara lu muy jëriñ te sëñ bi ne chitu la si cha al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durin wala Cheikh Ibra Fall dafa yéeme dafa doon ko doy waar koo xam ne benn bind ko dana ko wuqiita asma wi saamin baata yunshiduhu ahlul hidayati fi sawmin fi sahar am na garaatub amul moroom ñiy jullee ko woor la ko takkal yow Cheikh Ibra Fall ñi jullee ko woor ñoo la ko takkal julli lu muy tee def inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar boo dee julli di naan sàngara nag baa nga julli di carte baa nga julli di fen baa nga julli di njaaloo kon julli woo da ngay entraînement julli daa am lu muy def ci nit mais loolu tamit jaaxal na adduna bi mooy Sidi Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñàkk julli gi nga xam ni wax nañu ni Cheikh Ibrahima daawul julli Baye Fall yi nga xam ni ñoo jébbalu ci ñoom it duñu julli duñu woor loolu ma posé question boobu jaaxal gi mu jaaxal bopp nit ñi loolu it bëggoon nañu sëñ Gana nga leeral téléspectateurs yi parce que da ci am ñoo xam ni doxuñu ci charia ku mel ni Sidi Ibrahima Cheikh Ibra wax na ci Cheikh Ibra may gi ko yàlla defal loolu ba mu am cër boobu moom maam Cheikh Ibrahima Fall xanaa inna la ala kulli shay'in xadir mu am na mooy yàlla mën na waaw yéen bu dee ci seen tariixa koo leen mu xaddamal kam jur lu muy doon sëriñ lay doon ku ñu mu xaddamal waaw kum jur looy doon kun mu xaddamal waaw kum jur lu muy doon kum jur tijaan lay doon waaw lan lay doon maanaam lan lay représenté ci biir tariixa ba mu bokk ndax léegi mu xaddam nga day yem ca ko ko doon doo ngay doomam amuñu dara luñ cay bokke ah kay léegi nag loolu mooy doomi mu xaddam xanaa waaw léegi dama ne doomi mu xaddam lu muy doon kun mu xaddamal doomam lu muy doon doomam bu fekkee bàyyam mu xaddamal na ko day nekk mu xaddam mais bu ko bàyyam mu xaddamal bàyyam dañ koo may mu xaddam ba mu mën a mu xaddamale waaw Cheikh Ibra Fall dañ koo mbaa yàlla ñi mu àndal bu lee légalee ci mën a continuer rek lii légal ci mën a continuer dem leen ngeen bu dee ci kenn lay yem ku mën a doon it ku may dara ku ne ci yow lay yem Gana bàyyi ñu yëwit bàyyi ñu xaadim bàyyi ko mu dem Babul Mouridine xam nga Cheikh Ibra day mbir mu ñuy màndu dama laa wax léegi ay bind man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi al kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban xad nakar mooy lan ku sikki sàkk ku sàkk Ibra Fall waaw ak yoonam weeg doxinam boo ko tuubul boo faatoo dem sawar te xanaa min husni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaani sëñ Pape liy rafetal lislaami nit ki mooy génn ci loo sa yoon nekkul dëgg la de maandu mais parce que am na loo xam ne may la am na ñoo xam ni bëgg nañu weddiwunu mais dañu bëgg a xam te man nag borom xam-xam bu ma toogal lii nekk ci xelu nit ñi lii nekk ci xelu nit ñi ñu koy munumee bu ma dajeeg borom xam-xam faaw ma laaj la pour nga leeral téléspectateurs yi nga xam ni xam nga télévision Futurs Médias àdduna koy seetaan waaw pour nga leeral nit ñi ñoom it ñu gën a comprendre. léegi oustaz même boo ma ko mayee xëy na dama ne woon du ma wax sax mais àndub Serigne Touba ak Cheikh Rafal jukki ñu ci dara rek loo xamante ne mënees na koo jàpp ci ñoom seen digg ànd ba li tax mu nekk Babul Mouridina boobu may say bi am li fi ne dama koy jaay loo ma ko jaayee ma jënde ko waaw li tax mu nekk Babul Mouridina xam nga ni Serigne Bamba toll ni Cheikh yi toll ni tarixatul Mouridiyya toll doo jaar ci Ahmadu mukk te jaaroo ci Cheikh Ibra loolu il faut que daal nga wax ñu kanay Cheikh Ibrahima Sidi Ibrahima daal man yéem na waaw loolu yi laa bëgg na nga dégg ko mooy yéem na ma jooju muy waxit yéem na ma lay wax id qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ilal xadiimi bila kibrin wala nadar yàlla ne ko doxal dem ci Ahmadou Bamba jox ko sa bopp bi mu ñëwagul ci Sëñ Tuubaa moo dàq julli gaañi moom Sidi Ibrahima mu tufa turé ba mu fay tër bi yow kaamil la daan nafila moom Cheikh Ibrahima benn tànk bi lay taxawee tarixaaj bu njëkk bi wàcce benn bi tarixaaj bu njëkk bi kaamil bi wàcc fajar jot ñu mën ko mboolem jaamu yàlla gaañ mu ne garab bu la sutu du la mën a may kër ñi bokk ñu ki may seet te bul nekk loola wala nga jël téere bu tudd Jazbul Murid Cheikh Ibrahima ko bind moo rawoon gaa ñi borom xam-xam bu yaatu te rëy xam-xam te bari melo xaritu sëñ Fall liir naa ko téere boobu Jazbul Murid loolu misaal mi tey jii li tax mu nekk Babul Mouridine Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa weeru koor la Mbàkke Kajoor la ko fekk sëñ Adama Gueye
ak sëñ Maxtaar Touré la gis ñu yori coor mu ànd ak ñoom ñëw Mbakke Kajoor bi mu duggee ci suufu dëkk bi dafa toog ba mu yeggee ci bi sëñ Adama Gueye demee ci sëñ bi sëñ bee na ko amul koo àndal bu ne ko am na ndongalu maanaam ne demal wooyi ko sëñ Adama Gueye ko roof ci mbaggum nday jooram ne ko kaay wuyu sëriñ bi mu ñëwee sëñ bi ne ko luy say tànk mu ne ko egg ci yàlla mu ne ko wana haza sirati mustaqiman fattabi'uhu yoon waa ngi nii julli woor natt asaka aj mag sëñ bi ne ko Cheikh Ibra ne ko damaa tomp tànkub yàlla ba mu sos a kër tànkub yàlla laa topp ba mu sos a kër ñu xaatabante ñoom ñaar sëñ Basiiru nettali na de borom xam-xam bu rëy boobu na xakka alayya al muridu sadiq muridul kabir murid bu mag baa ma nettali Cheikh Ibra Fall bañ xaatabante sëñ Tuubaa dane ko ana law lam ajid min atharihi fa'lam ya ibrahim bi anni law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam ila munsaru hasihi nubuju wa samay li taxaqut anhu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansulu ilayha bi may ñëw jamono moo fi fekkutoon lu may jant bi ak weer wi fekkuma fi dara lu may sukkandikoo lu may rasulullah jant bi daana ko tiim weer wi daana ko tiim daana dox ci kaw suuf danaa ko liggéeyal ba am li may wut Cheikh bi na ko may ki may wër moo ko fekkutoon ci kaw suuf te gis bàmmeelam dinaa sax fa bàmmeel bi di ko jaamu di ko liggéeyal ba am ngërëmam te bi muy ñëw fekk na moom jàng na waliyu la jàng na am cër di waliyu ba noppi di dammeel di buuru di noobal du baadoo la de Cheikh Ibra bari na ñu fi nekk mooy yilifoon seen i maam Cheikh Ibra du n'importe qui rek ku tëbeelu fa la di ko amul fu mu jëm moo tax ma wax la léegi ne la yàkkub jàmbur ku sa biir daw da ngaa waan dëgg la xam nga sañ-sañ ak maye ku moom sa yëf ku la neex may ku moom sa yëf ku la neex may te Cheikh Ibra dafa xotti baax lu mu am ci sëñ Tuubaa la ko jëme lu mu mel ci sëñ Tuubaa la ko jëme sëñ Tuubaa gërëm ko ngërëm yu wér sëñ Fallu nee